rahmatullahi wa barakatuh mbokk ñu ngi leen ziar waat ñaanal leen jàmm yéen ci Gouyassar TV tey la talaata ñaar fan ak ñeent ci weeru décembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek kii di Ousmane Diagne mi nga xam ne mooy ministre de la justice moom nag mi ngi wax ak ñii di procureur yi nga xamante ne si daanaka mandat dépôt yi bare bari ñoom ñoo koy def moom mi ngi leen di ñaax nañ ko xoolaat ndax kaso yi Sénégal yi fees na dell wax na sax bële ci Rebeuss mu ne bu waroon a def junni ak lu teg tey jii mi ngi ci ñetti junni mu ne bu Cees ba tamit boo noonu la mel mu ne daal moom mi ngi xool ci yenn mandat dépôt yoo xam ne xëy na mën nañ ko oyofal ñu oyofal ko te nee na ba muy wax lii sax bëggul woon mbir mi senn ndax la mu bëggoon rek mooy waxtaan ci ak yenn ci procureur yi ak yenn magistrat yi nga xamante ne ci ñoom ñooy yore dogal bu mujj bi maanaam ñu dugal ci ak oyofal tuuti ndax kaso Sénégal yi mooy ci bare bari lañ ca prévoir woon romb na ko. sécurisation bi xam ne police doon na ko def nag 166 individus la ñu jàpp maanaam police moo doon wër ci région bu Dakar li ko dalee jàpp alxames jàpp ajjuma ñoom nag jàpp nañ lu toll ci téeméeri nit ak juróom-benn fukki nit ak juróom-benn yoo xamante ne si nit ku nekk nañ la fekkee ndax am ñoo xamante ne xëy na defuñu dara waaye dañuy xool ba xam maanaam dañuy def enquête ci ñoom ñenn ñi nag dañuy mandé bay tëdd ci mbedd yi ñenn ñi nga xamante ne si maanaam wóoluwul leen ay maanaam chambre indien lañ leen fekkee ak ñi nga xam ne yoruñu pièce d'identité ñoo ñëpp police teg na leen loxo opération bi nag police mi ngi ko amaloon lu ko dalee alxames jàpp aljuma di ANICIM ñoom nag annoncé nañ ne li ko dalee démb ci maanaam guddik alterné jàpp samedi maanaam seddaay boo xamante ne si maam dañ ko nemmeeku ci réew mi li ko dalee Ndar ba Ziguinchor Dakar jàpp Mbuur nga ne si maanaam day ànd ak taw yu ndaw maanaam day xaw a sedd daal day xaw a sedd loolu day ànd ak ay taw ak changement climat ñoom nag ñi ngi ñaax ñii di askan wi ñu jël seen i matuwaay ndax loolu dina dem ba samedi. jeunes yi nga xam ñoo nekk ci taxaw Dakar nag ñoom dañoo bëgg amal benn manifestation 31 décembre maanaam manifestation bi li ko waral rek mooy di naqarlu maanaam nangu gi nga xam ne nangu nañ ko maire bi kii ci Barthélémy Dias ak poste député bi ñoom nag dañoo war a bëgg a wane seenu maire nga xam ne déposé nañ benn demande fële ca préfet bu ko defee mu mën leen koo nangul ñu mën a wane seen bopp ci seenu naqar. Commercialisation d'arachide 34 tonnes d'arachide ont été saisies à Mbour entre le 19 et le 22 décembre par le service départemental du commerce fële ca Mbour nag jàpp campement Ngexoox 34 tonnes d'arachide moom lañu fa arrêté ñi def loolu nag ñooy service départemental bi ñoom ñoo def loolu. gannaaw bi nga xamante ne ci prix bi nga xam ne gouvernement bi tegoon na ko ñoom dañ ko respecté wut moom nag lañu arrêté entre le 19 et le 22 décembre arrêté par la division spéciale de la cybersécurité lu doy waar nag mu am fële ca Ngor jàpp Almadi benn waaye bu tudd S Diallo buñ fa jàpp koo xam ne ci wàllum appartement immeuble ci lay yëngatu moom nag dafa am client yoo xamante ni si maanaam dañuy ñëw di louer appartement yooyu wala immeuble yooyu ñoom nag buñ fa ñëwee la ñuy def ci biir immeuble yooyu wala ci appartement yi da koy filmer biñ ko jàppee nag fekk na ci moom lu toll ci 100 vidéo moom nag vidéo ko nee na vidéo yooyu ci moom la yam waaye dawu ko partage waaye daal bu góor ak jigéen daa nekk ci biir appartement yi di def nag su dul noonu nag moom da ko daan filmer cybersécurité nag ñoo ko jàpp xibaar bi nag l'Observateur ñoom ñoo ko bind tey. affaire Amy Ndiaye Gniby la cour d'appel confirmé la condamnation de député de Pire affaire Amy Ndiaye Gniby la ñuy waxtaanee moom ginnaaw bi nga xamante ne agressé woon nañ ko fële ca assemblée nationale ci régime Macky Sall ci majorité Benno Bokk Yaakaar gannaaw bi nga xam ne tuddoon na kii ci Serigne Moustapha Sy ki nga xam ne mooy Massata Samb ak Mamadou Niang ñoom nag dañ ko agressé woon ba ñii sax jotoon nañ leen a def mandat de dépôt nga xamante ne si bi leen tribunal daane ñoom nag dañoo yóbbu woon mbir mi ca cour d'appel nag moom dëggal na condamnation bi donte sax ñoom nekkutuñ kaso waaye daal tey jii maanaam verdict bi mi ngi tombé lundi 23 décembre muy démb nga xam ne si daal moom cour d'appel dëggal na daan bi nga xam ne si tribunal bu Ndakaaru daanoon na ko ñaari député yi. L'État du Sénégal a annoncé une enveloppe de 5 milliards francs CFA pour indemniser les victimes des manifestations politiques. État bu Sénégal nag moom annoncé na dana génne 5 milliards yoo xamante ne si dana ko jagleel ñu loro woon ci manifestation mars 2021 ba 2024
état bi nag war naa génnee 5 milliards yoo xamante ni si dañu koy ndàmpee pour rappel nag Cheikh Diba moo doon jàll fële ca assemblée nationale ñu fa doon adopté loi de finances rectificatif foofu nag ci la moom Cheikh Diba xam leen ne état bi dana génnee somme bu toll ci 5 milliards dimbalee ko ñi nga xamante ni si dañoo lor woon ci manifestation yi foofu nag ci la kii di Cheikh Thioro Mbacké jëlee kàddu gi xam le ne kii di imam Alioune Badara Ndao comme état da koo tooñoon war nañ koo ndàmp moom it comme moom dañ ne woon terroriste la terroriste te ko defoon lii mooy Macky Sall ndax loolu Cheikh Thioro Mbacké nee na ba muy am daa bëggoon lu mu neexale tubaab bi imam Badara Ndao nag moom moo nekkoon ki nga xam ne mooy nagu sarax wi te dem nañ ba xam ne deful dara te ay feebar la ca jëlee te fan yi nag njabootam gis nañ ne ñi ngi dajale benn xaalis boo xam ne dañ ci bëgg a tabax daara mu ne nag comme loolu am na ñi ngi dàmp ñi nga xamante ni si ñoo loroon ci manifestation yi moom Alioune Badara Ndao mii buñ ko fàtte ki xam ne lii mooy Cheikh Thioro Mbacké fële ci assemblée nationale ki nga xam ne mooy Barthélémy Dias nag gannaaw bañ ko jëlee fële ci assemblée nationale jëlee ko ci maire bu Ndakaaru moom nag dafa demoon fële ci conseil constitutionnel defoon fa ab recours boobu nag ñu waa conseil constitutionnel nag mooy 7 sages ya fa nekk nag gën nañ di xam le ne ñoom dañoo incompétent ci mbir mi maanaam mënuñu ko àtte waaw kon nag Barthélémy Dias ginnaaw ba mu demee fële ca cour suprême dem fële ca conseil constitutionnel nag ñoom gën nañ xam le ne moom mbir mi mënuñu ko àtte. ñi nga xamante ni ci nag ñooy cour de compte ñoom nag bëggoon nañoo publier li nga xam ne mooy seeni rapport waaye nag finalement dañ ko mujj aj ba 31 décembre ndax loolu li ko waral rek mooy dañoo bañ mu nëbbu lii di déclaration politique générale bi nga xam ne Ousmane Sonko war na koo def nga xamante ni si daal ñoom ñu ngi ko bëggoon a amal tey jii ci talaata gi waaye nag dañ ko mujj dàq ba nga xamante ne si mooy 31 décembre ñu mën koo publier. Le quotidien, la Cour des comptes publié son rapport le 31 décembre. journal bi de Le Quotidien rek moom dafa génnoon tey ci mardi bi di xam le ne ñi di waa Cour des comptes tey jii de la ñu waroon a génnee seeni rapport waaye nguur gi ñoo leen ñaan ñu dàq ko ba le 31 ndax loolu bu ñu ko defee dafay nëbbu déclaration politique générale bi nga xam Ousmane Sonko war na koo def vendredi bi ñu jëm le 27. gannaaw ba waa Le Quotidien bindee lii nag waa Cour des comptes génn nañu weddi ko xam ne ne loolu dara du ci dëgg nee na loolu dara wéru ci lii journal bii Le Quotidien bind. ñoom nee nañ liggéey ba ña nga ca dañu ko publier gut waaye liggéey ba ña nga ca waaye Le Quotidien wax ne dañ koo dàq ba le 31 noonu loolu dara amu ci xibaar bi nag ñu ngi ko sukkandiku ci ñiir waa RFM mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal day ñëw ci yeneen i xibaar yéen ci Guiar Sarr TV ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te partagé salaamaaleykum